Allahu Akbar, Allahu Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu Akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. Sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi ñëw di continuer si ba léegi suñu leçon fiqh nga xam ne duggoon nañ ci julli commencé woon ko ci faratay julli bi ñu ko fàtte leçon yooyu nag moom la ñuy continuer tey ji incha allah ñu ngi ñëw ci koo xam ne dugg na ci jàkka fekk fa mbooloo mu toog ndax dafay nuyu mbooloo mi doogay nuyu jàkka ji wala ndax ñu day nuyu jàkka ji doogay nuyu mbooloo mi mooy suñ première leçon islam li nga xam ne moom la ñu digal mooy soo dugg see ci jàkka fekk fa mbooloo mu toog balaa ngaa nuyu kenn ci ña fa toog nuyul jàkka ji ba pare defal ñaari rakka daal di sëlmal koy nuyu nga doog koy nuyu waaye bul egsi di nuyoo ba noppi doogay julli ñaari rakka moom lay wax fii mu ne man daxal masjidan wa fii jamaa koo xam ne dugg na ci benn jàkk fekk fa mbooloo fala yusallim alayhim bu mu leen nuyu illa bada an salla tahiyatul masjid lu ginnaaw bi mu defee ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji kon mi ngi ko kon soo dugg see ci jàkka ji fekk fi mbooloo nooy def ni ngay def mooy njëkk la julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji doogay nuyu doomu aadama yi kooku mooy benn bi ñaareel bi mooy su fekkee nga xam ni nit ki da doon tukki daal di julli gée moom man dama bëgg a tukki dama bëgg a dem Jurbel wala dama bëgg a dem Matam léegi te dama war a egg ci suma oto wala ma war a egg ci suma fas su ma jullee gee ba noppi islam nee na jullil sa 8 heures jullil sa safaak 8 heures nga def 8 heures ci suuf balaa ngaa egg avion bi wala balaa ngaa egg oto bi wala balaa ngaa egg fas wi su ko defee nag soo eggee ngay naafila nag dootoo defaat nag 8 heures kon islam def ni su fekkee yaa ngi bëgg a tukki te bëgg nga def ay naafila te da nga war a egg foo xam ne ci biir ngay naafila ci biir oto bi nga bëgg a naafila wala ci biir avion bi nga bëgg a naafila wala ci kaw fas bi nga bëgg a naafila nan ngay def da ngay wàcc ci suuf nga julli gee daal di def 8 heures ba noppi daal di egg ci fas wi léegi nag di def nag sa ñaar rakk dootoo defati 8 heures nag kon loolu lañ demandé bul ni man damay egg damay julli gee parce que 8 heures moo war a mujj moo tax damay wucci ba su 8 heures jotee rek ma def ko ci biir oto bi wala ci biir avion bi déedéet jullil gee nga def sa 8 heures nga egg ci kaw fas wi wala ci kaw avion bi ngay 8 heures di dem loolu nag moom la boroom xam-xam yi di jàng ñu ni kii kat julli na 8 heures bi mu laata julli safa te nekk te royu ci kenn kañ la nit di jiital 8 heures balaa julli safa mooy foo xam ni naafila yi daf ko bëgg a def ci su ko éegee ci kaw fas wala ci kaw avion wala ci kaw oto nde xam nga su fekk nga xam ne danga roy ci ginnaaw ilimaan loo demee nekk weeru koor su defee safaak 8 heures moom nga def safaak 8 heures waaye nag kañ la nit ki di am droit jiital 8 heures doog cee teg safa mooy suy tukki nga xam ni dafa bëgg a naafila ci yoon wi dafay julli gee ci suuf julli 8 heures ci suuf daal di éeg nag di def ay safa ay safa ci ginnaaw léegi nag ñuy ñëw ci kiñ jiite su fekkee nga xam ni dafa yemoo ak ki ko jiite c'est-à-dire soo amoo droit kàbbar lu dul bi iliman kàbbaree ndax soo kàbbaree te iliman kàbbaragul amul julli suñ la jiite balaa ngaa kàbbar nga xaar ba iliman kàbbar balaa ngaa sujjóot su fekkee balaa ngaa sujjóot na nga xaar ba iliman sujjóot rukkoo balaa ngaa siggi na nga xaar ba iliman siggi balaa ngaa dëpp si jën na nga xaar ba iliman dëpp si jën léegi nag ki nga xam ne nag wëcc na ba iliman kàbbar mu kàbbar waaye bi iliman di rukkoo rek dafa gaawantu ànd ak moom rukkoo iliman di siggi mu ànd ak moom siggi iliman di dëpp jëm mu ànd ak moom dëpp jëm lan mooy atteel est-ce que kooku julleem baax na
ki nga xam ni moom ilimaan ñooy def ni su ilimaan di sëgg muy sëgg su ilimaan di sëgg julleem baax na julleem baax na waaye du am ngëneelu mbooloo. loolu moo ci problème bi xam nga ngëneelu mbooloo mooy su fekkee nga xam ne da nga nekk ci ginnaaw ilimaan su ngeen jullee benn julli boobu dañ ci am ñaar fukki point ak juróom benn wala ñaar fukki point ak juróom ñaar soo jullee yow kenn benn point ngay am. su fekkee yow bi nga kabari soo ànd ak ilimaan nag yonent bi nee na benn point ngay am dootu amati ñaar fukki point ak juróom benn wala ñaar fukki point ak juróom ñaar. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay wax moom lay wax noonu ni nag wane ni julleem du yàqu mais nag point kenn nit rek lay am dootu amati point mbooloo. yonent bi daf ne iza raka'a farka'u wa iza sawahu lam tahsul lahu fadilatul jamaa. yonent bi nee na su fekkee rukkoo na iza raka'a farka'u su ilimaan rukkooyee na ngeen rukkoo wa iza sawahu waaye su ngeen bañee nag di ànd ak ilimaan lam tahsul lahu fadilatul jamaa kooku amul ngëneelu mbooloo kon ngëneelu kenn kuy julli rek la am kon kooku jar na éviter. su fekkee encore su fekkee nag moom dañoo àndandoo nag sëlmalandoo nag su fekkee dañu àndandoo sëlmalandoo nag ñaari wax ci am ñee nañ julli gi yàqu na ñee nañ julli gi baax na. kon bu njëkk kabar ilimaan ndax dugg ko ci julli gi kon boobu baaxul. bu njëkk sëlmal ilimaan kon ba tey sa julli baaxul. bul ànd ak ilimaan sëlmalandoo kon su boobaa ñu ngi warante ndax sa julli gi baax na wala baaxul. su fekkee nag da ngeen rukkoondoo téyandoo seen siggéendoo su jootandoo su boobaa benn point ngay am ëllëg ngay am ñaar fukki point ak juróom-benn yi nga xam ne moom lañ dégg ki nga xam ne mooy julli mbooloo. kon boobu tey moom lañ jëlaat aussi koo xam ne dafa julli ba noppi ànd ak ilimaan dem ba sëlmal ni waaw man est-ce que man def naa liñ tuddee kabar armal est-ce que bi ilimaan di est-ce que bi mu egsi kabar naa man daal dama egsi rek yëg ni man kabaruma sa julli baaxul. koo xam ne dafa julli ba noppi àndoon ak ilimaan ba noppi nag xel mi naan kabaroon naa ak kabaruma woon ca commencement ba julleem yàqu na. mi nga ko su fekkee nit ki dafa ñëw jàpp oomam imaam jàpp na oomam dégg tànk yoo xam ne mi ngi ñëw imaam taxaw di ko xaaraale tuuti ba yëg ni lu tax ilimaan di ko xaaraale pour ñu am yoolu mbooloo. wala boog kii dafa am habitude di julli ci mbooloo mi mu yëg ni mi ngi ñëw mu bañ mu raw ko mu téye oomam. lan moo ci àtteem est-ce que imam am na droit dégg kuy ñëw tax mu taxaw ni daf koy xaar pour mu bokk ci ràkk bi imam am na droit waaye nag boroom xam-xam yépp nee nañ sit nañ ko bugguñ ko du yàq julli gi du tax nga sujjóot waaye nag bugguñ ko donte nag amoon na parce que xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu téye oomam Aboubacar mosul julli lu dul ci ginnaaw Yonent bi Aboubacar keroog dafa xaw a tardé bi mu ñëwee téye oomam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye oomam xaar fa tuuti Aboubacar léegi ba Aboubacar ñëw daal di sëgg rek Yonent bi daal di sëgg ni sami allahu liman hamidoo Aboubacar dafa ñëw téye oomam ni alhamdulillah maa ngi sant yàlla julli gi raw ma parce que fii la julli di façon soo téye sa oom mu egsi téye oomam ni alhamdulillah Yonent bi dégg yàlla xamal ko li wax Yonent bi sëgg ni sami allahu liman hamidoo yàlla dégg na jaam boobu nga xam ne moo ko gërëm Aboubacar daal di sant yàlla ni rabbana walakal hamdu yàlla maa ngi lay gërëm kon foofu mos naa am Yonent bi xaw a xaarale tuuti Aboubacar ba mu sëgg muy dogg siggi pour mu bokk ci ràkka bi waaye loolu waru nekk règle boo xam ne ilimaan yi dañ koy def moo tax boroom xam-xam yi ni bu ko ilimaan ji di def bul calculer koo xam ne day julli si ginnaaw tax nga yéexal sujjóot rukkoo ba waaye nag soo ko yéexalee dañ ko sib bugguñ ko rek waaye nag yàqu julli gi du tax nga
sujjóot mi ngoog su fekkee ilimaan da nga nekk ci ginnaaw ilimaan mu def ñeenti rakka ba noppi war a sëlmal jóg pour def juróomi rakka su la wóoree ni ilimaan li muy def nii dëgg la ndax dafa am farata boo xam ne daf ko bàyyi fos da nga war a topp ilimaan soo ko toppul si julli yàqu na su fekkee dafay jóg nag mu wóor na ni ilimaan mii dafa juum dafa bëgg indi juróomi rakka te bokk ci na ko sàbbaal bu mu ko topp su ko si toppee si julleem yàqu na su fekkee nag léegi ilimaan dafa jóg di indi juróomeel te wóoru ko kon daf ko war a topp su ko topp julleem yàqu na kon ilimaan su fekkee nga xam ne mi ngi indi juróomeelu rakka mu wóor la ni juróomeelu dafa war a julli juróom parce que dafa am benn faute boo xam ne benn yàqu-yàqu boo xam ne defoon na ko ci farata yi nga gis ni dafa am lu mu bàyyi woon dafa bàyyi woon fatiha ci rakk bi passé wala daa bàyyi woon ko wala sujjóot da ngay xam ne dafa war a indi beneen rakk remplacé ko boobu ki ko xam dafa war a topp ilimaan ci loolu su ko si toppal julleem yàqu na ki nga xam ne wóor na ko ne ilimaan deful benn faute boo xam ne war naa am tax mun sujjóot lu demee ci julli suba la dégg na fatiha ba dégg na saar ba gis na rukko yi mat nañ sujjóot yi mat nañ ilimaan bëgg a jóg pour indi ñetteelu rakk waru ko caa topp su ko si toppee julleem yàqu na su fekkee nag nit ki bàyyiwul xel ci julli gi ilimaan di indi juróomeelu rakk te xam lu tax koy indi da ko war a topp su ko toppul julleem yàqu na kon ñu ñëw ci bi nga xam ni boobu moom moo mujj moo di nit ki dafa ñëwoon julli daal di ñëw tisbaar jot mu ñëw di julli ni allahu akbar far ilimaan ñëw mbooloo mi ñëw dugg si di julli si léegi moom mu gis ni dafa bëgg julli mbooloo kon lim yéene woon kàbbar kii tisbaar ba daf koy yéene naafila daal di koy defaat def ñaari rakka daal di sëlmal dem ca mbooloo ma loolu am na ci sañ-sañ nga xam ne dafa ñëw kàbbar doon julli far mbooloo mi ñëw julli moo bëgg a bokk ci julli mbooloo bi fekk defoon na benn rakka ne def ñaareelu rakka daal di sëlmal daal di dem ca mbooloo ma donte sax mbooloo mi dañ koy raw kon lii mooy li nga xam ne moom lañ fi indi woon tey pour waxtaan ko ak yéen ngeen baal ñu àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.